dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. Wow, comment vas-tu mon ami? Ça va bien? Allez, ça va? Ah d'accord, c'est un petit peu d'accord.
kon yaay mën a sàmm yàlla yàlla sàmm la yàlla yàlla guddal fa fan te may la wér mbokk yi ñu jox kàddu nee ba ñu jox kenn kàddu nee na aussi Baye Abdou Aziz nee yabal na ñaari doomam ndax wóore du ma am ak président Youssou Ndour encore Mara Dieng bokkal ñoom nag benn famille nee yëpp yéene na Papa Sène Sy ibnu Alaaji Maalik ibnu Alaaji Abdou Aziz ibnu Cheikh Alaaji Maalik mu ne Habib Sy ibnu Boubacar Sy ibnu Alaaji Abdou Aziz yóbbu na Pape Makhtar ca ba mu baax nii ñëpp nag sëtu na Alaaji Abdou Aziz nee jàllaay jamono ca mag ca laayu ni baax ya ca magam bu baax ja damaa naan ca may ca bés ba nee sama kóolare ak président Youssou ak njaboot gi yëpp ndax ñoom tam dara ci ay laay yëpp Cheikh Diaye dara nekk fi di Cheikh Sadou bi moom tam teew na nee bu ñu bëggee yëpp kilifa yi fi teew yëpp nee walaay du ñu dem xombal nee dañuy bàyyi yaay bu du bàyyi tar mi nee continuer nag ci ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jox kaddu bu ñu paree nag nee du jox kii ñaan dem xombal nag ba dugg si ñu jox kaddu mbokk yi di wax ne nag ci ñuy jox kaddu moog iman musuñu tàggali ko jàkka yi benn la faal ànd ak iman ànd bu yàgg ci wér bopp na sang yaa ngi fi ñooy suñu kilifa waaye moom ci boo xam ne bii iman ñi ko gën a jege ca quartier boobu bari kon dañ la jox kat Malick waa kër maam Limaamu waa kër borom Touba ñoom ñëpp maam ne mi ngi leen di wàccee seen wàccuwaay di nuyu nag autorité yi fi nekk yëpp mi ngi leen di ñaanal yàlla mu ngi ko sañoon de daal di njëkk ci Cheikh Ahmed Bamba Fall di meeru Medina mu ngi def ko bàyyi bu yàgg def ko xarit bu yàgg doonte sax seen gise bariwul mu ne mi ngi sant El Hadj Mansour Mbaye di ko sant fi dinaa koy dégg di kontaan ci moom dinaa koy seen ci télé di déglu ay waxam di kontaan ci moom waaye nag ñu ngi sant Voilà, merci. Merci.
dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc